man mas namaa gis sëñ Mourtala dem Italie ñu koy présenté ki ñuy wax Abdou Saliou nga xam ne daanaka ñoom bu ñu koy wan ne daal ak muritam mat na mooy dégg na wolof sax dégg wolof mooy lan dégg na wolof sax bu fekkee dégg nga wolof di sol li ñuy sol noonu di nangam ñu jàpp ne sax murit mat na loolu bokkut ci murit sëñ bi bokkut ci murit gi am na ñoo xam ne mënuñ ko am na ñoo xam ne mënuñoo sol suñu yére yi mënuñ ko bu fekkee nag bu ñu ko mënta sol duñ bokk ci murit ñoo xam ne mënuñ yi ñuy feeñale war ma def tànku neen mënuñ ko dañ ko mënut xamuñ ko yarwuñ ci léegi boo ko waree nag loolu mënu cee ñàkk man nga ko gàllankoor te mën na cee ñàkk nag bokku ci kon yooyu bu ñu bëggee yoon wi fi sëñ bi bëgg mu àgg fa li nga xam ne doonut lu ci mënta ñàkk buñ ko yóbbaale Cheikh Abdoulaye Dieye yàlla dimbalee na ko ci loolu yal na ko yàlla yërëm yàlla dimbalee na ko ci loolu mu seetlu loolu doon ko moytu itam yàlla may ko ci ndam itam dugal loo na ñu baree bari ci lislaam ñoo xam ne dugal leen ci yoonu murit te aada yi nga xam ne suñu aada yi bopp la kiiwu leen ko gawu leen ca ñu doon lañ doon te dooni murit te loola mooy gën a sax koo xam ne da nga caa boole yu diis yu bari yoo xam ne bokku ci bu diisee rek mën naa bàyyi te dëgg-dëgg bu xoolee day gis ne yooyu dëgg-dëgg taxul mu am solo lool sol mbubu sàngam def tànku neen di naan kafe ak yooyu yëpp naan kafe kay yëpp li ki ci bëgg a boole mel na cay bokk kon anamu feeñal war ma day tënku ci béréb di tënku ci jamono waa béréb bii ñoom mën nañuy feeñale nii seen war ma béréb boobu sax mën nañ dem ba jamono ñëw béréb boobu ci boppam ñuy feeñalee neneen seen war ma sàkkantuma nag bu dee beneen béréb lañ dem kon anam yooyu moom soppi war na caa mën a am soppi war na caa am sax léeg-léeg loolu moo waaj woon kon ci keno yi bu dee ci ponk yi